asalaamaaleykum mbokku Pass Fall et kon ci turu commune Baba Garage man en tant que maire de la commune Modou Ndiaye ma yëkkati ay kàddu fii ci Pass Fall et maa ngi ànd ak ñu ma bëgg bis bi bokk bis bi et ñu mën ci ràññee màggal ko bi nga xam ni conseil la ca Baba Garage président aussi daayira Baba Garage la fekk aussi ak Baye Fall Ndiaye nekk suma wëllëre nekk ci jàmbaare aussi ci waar bi ñëw aussi fii ci Pass Fall fekk fii Mamor Fall nga xam ne chef de village bi Tawa Fall la ci Pass bokk ci Tawa aussi ma fekkoon aussi sëñ Modou Mbacke ma fekk ci dëkk bi mu dëkk ci dëkk bi di suñu sëriñ di suñu wëllëre wëlbati aussi nekk conseiller départemental Bambey ñu yëkkati ay kàddu ginnaaw bi nga xam ne ni def nañu visite site yi ba noppi kàddu bi nag di ngeen gis ni kàddu yi mbégte lay doon ndax bi ñu accès macha allah fekk nañu wàcce kaay bi ba noppi fekk nañu door waxtaan bi mais nag ñu ngi tolloo ci visite site yi di wane exposition yi nga xam ni foofu lañ fi def ak ci biir loolu aussi di ñu xoolee exposition yi gis nañ lu am solo parce que dëkk bu ñu koy wax cosaanam moo tax te boo xoolee exposition bi di nga xam ni ñii seen cosaan réeru leen te doomu aadama lu mën a nekk foo cosaanam réere rek ñàkk na lépp mais macha allah exposition bi wane na Pass Fall fu mu soxoo wane na kër yi nga xam ni ñoo ko sañ kenn ku nekk ak ñamu meññ fa dëkk bi jaar participer muy dëkk boo xam ni ñi biir exposition yi liñ ci gën a jàpp moo di fonk xam-xam la ñu fonk diine lañu ñu fonkoon seen bopp lañu aussi ñu mas a ànd lañu loolu kon tey bu ñëwee ba tey bis bi tax ñuy dekkal lu rëy muy culture di cosaan di diine jaar la ko ci fii ñu taxaw tey muy école boo xam ñoom ñoo ko tabaxal seen bopp muy lu rëy ay salle de classe ay logement ay cuisine ay toilettes ay mbaar lépp ngi donc complexe la yoo xam ni matal na sëkk ñu jagleel ko ndaw ñi pour tàggat leen ci ëllëg pour waajal leen bu ëllëg mu war a nekk école boo xam ne ñu wax franco arabe boobu pour waajal ndaw ñi la nga xam seen diine dëppoog seen cosaan ensuite ñu mën a waajal seen bopp pour suba ndax franco bi dina leen dolli xam-xam bu diine daara ñi nga xam ne aussi ci wet ci mbaar nañ ko aussi mu jàngi leen alxuraan français bi aussi pour waajal leen pour ñu mën a xool ni ñu duggee ci seen jamono ndax jamono dafa soppeeku ci jamono bu soppi ko da ngay ànd ak moom donc fi macha allah complexe bi ni ñu ko tëralee ak objectif bi nga xam ne am nañ ko gis nañu lu am solo la ci doomu aadama lu am solo la ci dëkk bi ci je crois que lu am solo la ci gox bi ndax ragal naa ni ñu ko tëggee ak ni mu demee doon na mbirum Pass Fall bi gox bi yëpp ñoo ci mën a gis seen bopp gone yi gos bi yëpp mën nañ cee gis seen bopp jàng ci xam-xam ba sori ci ubbeeku ci bu baax a baax bu ko defee nag ñun bi ñu ñëwee def visite bi macha allah gis nañ fi loo xam ni kawe na suñu njort kon duñ mën a def ni waa Pass bi sant leen gërëm nañ ko daan defee ak démb ak bëgg démb seen Pastef seen bëgg lu baax ah lii tey wane waat na ko Touba Pass ca kanam du slogan boo xam ne dañ koy wax yéen non seulement wax ngeen ko mais da ngeen ko jëfe démb tey aussi jëfe waat ngeen je crois que lii waa gox bi yëpp mën nañ cee roy waa àll bi yëpp mën nañ cee roy waa réew mi yëpp mën nañ cee roy kenn ku nekk fa nga dëkk nga dellu ko seet na ngay waajale say ndaw ndax ndaw mooy yaakaar te yéen nii ngeen def tey wala ni yéen a ngi waajal seen ndaw kon ñu ngi leen sant ngeen gërëm donc ñun en tant que maire lii ngeen def tey ñun la waroon moo tax bi ngeen ci wooye aussi ah bañu ci dara lante def muy ñëw mbari xeeb nañ ko nga xam ne bu dee fukk la yéen def ngeen juróom-ñeent kon ñun dañoo ñëw muy mottali leen kon yéen ñu neex a nekkal ngeen ah am ngeen gërëmu gouvernement bi am ngeen gërëmu commune bi te démb inspecteur wax noonu bu ma ñëwee naa leen sant gërëm leen xëy na dimanche moo tax xam mais sant na leen gërëm na leen te fas yéene na fi yónnee mission boo xam ni den évaluer ci fi nekk man nag sant na leen boo demee boo dëppee nag ma defal rapport de visite bi bu ko defee nga yónnee ni loolu ci wax ñu xam ko ñun aussi en tant que maire li ci war ñu xam kon daal di leen wax daal ci tëgg sant na leen gërëm nañ leen di wax aussi des na leen gunge bu baax a baax ndax tabax ngeen ba noppi amagu leen ay jàngalekat loolu leen bokk saytu
tabax ngeen ba noppi amagu leen ay taabu ba ay taabu ak yeneen jumtukaay amagu leen ko yooyu yëpp des na ko boo xool ñu leen ko yomb na en tout cas daal ngeen jàpp daal projet bi yéen a ko tabax mais commune bee ko moom ci luñ ci mën a def incha allah pour yaxanal ko pour ndaw ñi nga xam ne ngeen fi war a jëm si ngeen am ci tawfeex bu man fee jàng bu baax ñu incha allah des na ko def kon foofu laay yàpp wàññee sama kàddu di wax chef de village kon gàcce ngala moom yow nga xam ni yow la paas féete ci yow nga xam ne sa waa def ni yaa fasuñu sëñ bi aussi ñu ngi lay gën a sant di la gën a gërëm di la wax ne lu mel ni aussi ñun ñoo ko moom mais conseil départemental da nga nekk aussi jar na ñu def mission ñëw xool ko bu ko defee ñu def ko royukaay ci département bi yëpp kon ci turu commune Baba Garaye maa ngi daal di sama kàddu di wax naan bu fekkoon am nañ baat bu waaw góor bu amoon baat boobu jërëjëf waa paas des na leen ko wax ndax it nag waxuñu ko pour lay mais da ngeen ko jëf te ku ko jëf lu wax la wasalaam. baax na monsieur le maire xam nga nit bu la defee lu baax te doyal su bët teg ko ca su fekkee ki ñaan ñëw ci yow war nga ko sax noonu amul lu paas mooy suñu bëri mooy suñu lépp monsieur le maire Moussa Ndiaye cant gi ne sant na noo ko tàmbalee ci sëñ Mourou Mbacké ak Mame Mor Fall chef de village ndax man nag ku ni daam moom baax na dëkk kon tiraanga waaye def ci dëkk bi man maa la war sant man ndax bu ñëwee daam bi boromante léegi naa moo daam bu ma dëkk maire nag yow li wax nu mën nañu Sénégal yëpp dégg ko ak bitim réew te yàlla rek a tax nuy wax yett gis sama ko ci yow nit ku am kersa nga nit ku mën a muñ nga nit ku mën a jéggale nga nit ku am njariñ nga dëkk bi li nga fi def ak li nga def ci daara ji maanaam lépp teg nañ ci suñu bët lu ñu ne njëkk ci li ñu di ko wax rek maanaam def nga ci ba def ci loo xamante bi ne sa ngor ak sa jom moom nga ci def te it nag gis nga nit ku ne soo ko xeebee leen bisam bu dul am topp dee génn ci yow yow xeebaloo ñu suñu bis noonu gox bi gis nañu lu fi xew nga taal sa oto ci yu bari soo ñëwee def ca la nga ca mën a def araara baa ngi nii ñoo ngi seet gàttaloo courant baa ngi nii ndox maa ngi nii Mbaba Garaas ak luur Mbaba Garaas sensé te man su ma waxee Sénégal ak bitim réew ba ci réew yi sori nañu jël saa wax mais bi nga toogee léegi ci arrondissement bi ak léegi li nga fi def noonu nekkul pour ñuy parloo wala nu naa kii mooy noonu la ñu faral wala nu naa léegi nii noonu la ñu gis la ñuy wax nit nag bu iñaanu dañu ko defal teraanga mu fab tànkam teg ko ca teraanga ja ñu sañu ko bañ wala du ma ko wax ngir bañ a yëkkati boam wala fa mu toll sëñ Mourou Mbacké mi ngi ànd ak muy doomu Cheikh Abibou Mbacké sëñ Mourou mii fu mu di ñëwoon rek ngeen fa jël nga jël ko ànd ak moom ak soxna Mariam Fall mii Cheikh bi ak Mame Mor Fall taw mii nga def fi loo xamante bi ni man lii may wax na ko Sénégal yëpp dégg kon maire yow sunu daara ji li nga ci def suñuy bët la du yor may wax yett gi san ko ci yow nit ku am kersa la nit ku mën a muñ nga nit ku mën a jéggali nit ku am njariñ dëkk bi li nga fi def ak li nga def ci daara ji maanaam lépp teg nañ ci suñu bët loolu ñu ngi ci li ñu di ko wax rek maanaam def nga ci ba def ci loo xamante ni sa ngor ak sa jom moom nga ci def te it nag gis nga nit ku ne soo ko xewee la gisam bu dul am topp day génn ci yow yow xeebaloo suñu bis noonu gox bi gis nañu lu fi xew nga taal sa oto ci yu bari soo ñëwee def ca la nga ca mën a def araara baa ngi nii ñoo ngi seet gàttaloo courant baa ngi nii ndox maa ngi nii
Mbaba Garaas Ndour Mbaba Garaas changé te man su ma waxee Sénégal ak bitim réew ba ci réew yi sori nañ jël saay wax maire bi nga toogee léegi arrondissement bi ak léegi li nga fi def noonu buur borom alal yooyu jëf ngir yàlla ci alalam borom xam-xam ñii kenn du woon ginnaaw ndax yow bu ñu la jëriñul am na ñu jariñ ñoo xamante bi ni wóor nañu gis nga ko te gone paas yi làmbatuwuñu am na noo doon doxalee ñoom soo ko doxalee woon ak ñoom dañu la fay naa këpp ni la fi ñël ñàkkuñu fayda doxuñu loolu maa la ko seereel teewo bi jëlee nañ ko fii ci robinet bi ba ci armée li daaru baaxum bi fii ñu toll tembe yaakaar naa ay poche robinet bi gas nañ ko fii ba ci armée li daaru baaxum bi te armée li yooyee dafa war a am ndox te defe naa kon man na ni armée li am na ndox man li may wax Sénégal ak bitim réew nañ ko dégg nu daal ku xeebul suñu soxla nu xam ne xeeboo waaye nag ku nu xeeb mbaa nga xeeb suñu soxla ak koo mën a doon nag wax dëgg yàlla duñ mën a sori ci yow di la wax lenn waaye dañ koy tënk gërëm nañ la nekkul nag loo xam ne dañ koy wax ngir di ko wax di ko sànni ci biir nit ñi ndax lii defuloo ko fi yow dong réew mi bari na loo fi fu sa loxo dugg ndax man damay dox man te man nekkuma kuy def tentation politique ngir bëgg lu ñu ma jox ci sa poche wala bëgg lu ma am lii da nga koo yàgg jëf ñu di la sant di la gërëm tey màggal gi gone yi màggal mosu ñoo màggal gii nan waxante dëgg te yàlla tax sëñ Modou Mbacke ne yow beral la cant ndax li tax man la beral la cant mooy Mbacke nga sant doomi sëñ Abibu loolu dégg nga ko bul diglu man mi wax ak yow Alaaji Asan Jaañ ba mu nekkee Mbaba Garaas dama daa jóg sama tànk am na ku ma dab sax ni ma tiyaan bii ngay topp di yëpp yi tontuuma ko Alaaji Asan Jaañ fas ak saret la ma jox ak rajo ampli bu mooy liggéey la Sëriñ Tuubaa te man Alaaji Asan Jaañ moomee na nga àndee woon ak moom bët boobee laay xool ci yow di sant peuple Mbaba Garaas bépp ba ci sous-préfet ak commandant ak gendarmerie ak ñëpp parce que nag Moodu li wér te wóor soo ko deful kenn du la ko wax hôpitalu Daaru Baaxum baa ngi fu ne yaa ngi fa def carte santé di dimbali doomu aadama yi nit ñi doxuñu waaye nag ma dimbali nag ba dëkk yi amagul courant dimbali ma bañ am courant na Fanañ am courant na Tayba am courant na Mbaro am courant na Toora am courant man nga ko kat def ko tey loo mën la kon ba noo ngi lay sant sëñ bi Njaay noo ngi lay sant Maam Mor miit kilifa la waaye lu waay mën a wax ak ku ne naqaree deret dëgg rek nga dëgg moom kenn mënut a wax ba mu wax lu dëgg kon monsieur le maire sant nan la gërëm nanu la ndax daara ji tey nii mu mel noonu dañoo kontaan mosunoo màggal gu ni mel mosunoo am gàmmoo gu ni mel te it nag man li ma wax bay boo rajo yi jël ko yóbbu ko France ak Italie man nëbbutuma làqutuma ku ko def ma wax ko ku ko deful ma ne cell